Entreprise Bidibis bâtiment industrie sécurité service moo ñëwaat ak yéen ci projet de logement yu mucc ayib yaatu leer set te sell ànd ak kaaraange ci diwaan Touba à lieu Lac Rose Daga-Rolpa ak Tivaouane Peulh diwaan yi nag dañoo wute am na F3 F4 F5 ànd ak piscine te jàkkaarloo ak géej gi xéewal bu leen ci bis defal mooy di ngeen ci mën a joxe 30% ci njëg li ci des ngeen mottali ko ci diiru ñaari at mbégte bâtiment industrie sécurité service mooy di leen taxawu ci lépp li ngeen soxla ci tabax jënd kër wala terrain bu ngeen ñu buggee jot mën ngeen ñu woo ci 77 527 18 07 wala ci whatsapp bi au 07 61 03 12 20. BIS Construction Bâtiment Industrie Sécurité Service vous propose des villas haut de gamme en duplex ou de plein pied de type F3, F4, F5. Elles sont spacieuses, lumineuses et écologiques. Certaines sont dotées de piscines et sont en bordure de mer. Elles se situent dans des quartiers résidentiels et sécurisés. Ces villas se trouvent à Tivaouane Peulh, à Daga-Rolpa dans la commune de Yène, au Lac Rose et à Touba à lieu. Avec bâtiment, industrie, sécurité et services, et l'esprit tranquille. Vous donnez un apport de 30% et le reste au courant des 2 ans. Pour plus d'informations, vous pouvez nous contacter au 77 527 1807 et pour la diaspora sur WhatsApp au 07 61 03 12 20.